moomu nag ah yàlla moom ni mu lay mëneesu ko misaal kenn waaye moom bii ndam lu tuuti mënu ko ndax daraam xëyul kenn bi ko yàlla fayee nag fay gi tuuru na tuuru gi nag li ci génn ci àddina mooy li tuuru ci ndab li nda li tax ndee suudu ndab li dara jógu ci tuuru googu mu tuuru la goo saaroo moo nu bëgg a màndal ñun ñëpp nag ba kenn ku ci nekk defee ne liggéey bi Sëñ Tuubaa bi seqoo ko kenn te doonoo ci dara ndax ba mu ñaan ku taxaw ci wetam di wax amiin sax amu ko yàlla rek la jàkkaarloo na di wax ak yàlla di ko diis boppam di jaarale yonent bi seen diggante ba yàlla defal ko li mu sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain mbokk yi fi teew yëpp noo ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdul Karim mi nga xam ne moo kilifa jotaay bi waaye day wax rek ne defe naa ne ginnaaw bi imaam Cheikh Abou Balla daaneelee mboolem lu ñu waroon wax dégg nañ ko ci waxam mu jot sëkk mat sëkk te lu baax moom lu baax rek la mën a doon ku ko mën a wax rek nay lu baax waxaale ñëpp kon ñu ngi koy gërëm ci kàddu yu rafet yi nga xam ne wax na ko te mu ëmb jotaay bi ëmb itam ki waral jotaay bi ba yaakaar naa ne képp koo xam ne fekkee nga jotaay bi mel na ni doy na sëkk màggalu ginnaaw ba ñu defee ñaan yàgg yi ci aju yóbbalu xam ki tax ñuy màggal defe naa ne kenn dootu fi jóge di laajte kan la luñ ci war a jariñoo lépp wax na ko ñu di ko sant di ko jaajëfal bu baax a baax xanaa di gën a sant rek sunu mbokk Sëriñ Ousmane Gaye mi nga xam ne di ko yàlla booleeg Sëriñ Abdou Karim ci gox bi def na ko mbokk ginnaaw ba leen yàlla booleeg ci bokk waaye mu bokkook moom def ko yitteem wéttali ko itam wéttali ko bu wér ñun xam nañ ci dara te it ku mu xam ci ku baax rek ndax wéttal moom mënta weesu loolu jëmam doyu ko ci ku mu xam ku baax dana fexe ba andi la ci moom loolu nag taxawaay la boo xam ne ñu ngi la koy sant bu baax sëñ Ousmane boo gisee muy dajale bis bu mel nii ku mu xam ne sëñ daara nga mu fexe ba nga yendu ci moom waaye day mel ni lu jotaay ba neex-neex ak lu fu mu mën a mujjit mooy da ñëw rek ne ko sëñ Abdou mbir yaa ngi nii kon boppam taxut kon sëñ bi sëñ Ousmane ñi ngi lay ñaanal yàlla na yàlla gën a dolli sa wér mbokk yi nga xam ne itam demee nga ak ñoom noo xam ne lépp loo nekk ñu ànd ci ak yow ndax ñii nga fi dajale ay kilifa lañ nit ku ub daaraam nit ku ub jàkkaam ku ne xam na ne bisub lëm la mu nekk mu jaral ko wan loola ginnaaw ku ne xam na ne loola ñu lu ko ñor la kon nag sa jëmm ak sa taxawaay moo waral ñu baree bari lépp loo nekk rek ci sa soppe yi ñu ànd ko ak yow te loola it xam nañ ne diine rek lay doon ndax yow yàlla da la bëgg loo diine bëgg loola itam nit ñu baax ñi loolu ku la xam-xam na ko ci yow kon ñi ngi sant day mel ni loolu sant gi may sant sëñ Ousmane te sëñ Abdou Karim rek tax ma di ko sant loolu doy na sëkk sama wane sama digg ak sëñ Abdou Karim itam waaw ndax taxawaay bi nga taxaw ci moom moo tax may wax kàddu yi may wax yëpp ak sa taxawaayu bopp bi nga taxaw ak ci nit ñu baax ñi ñëpp kon sëñ Abdou Karim yàlla dogal nañu bi ñu bokkee nekk ci gox bi itam nii ñu ko gisee rek la mel moom mi nga xam ne sëñ Cheikh Awa Balla mi nga xam ne yàlla dogal na ba ñuy tàmbali ci moom fekkee na ko xam na ne nii mu mel rek lanu bëggoon mu mel ni ndax mooy koo xam ne fu ñu la mën a yóbbu ci àddina ku la fa fekk xam ne
ci li nga war a nekk rek nga nekk gox ba du la soppi nit ñi duñ la soppi loolu mooy ba ngeen di tàmbali di def ci moom loolu rek ngeen bëggoon te loolu ku ñëw ba gis ko jaxasoo ak moom it loolu rek ngay gis ci moom kon ñu ñaanal ko bu baax sunu borom gën a dolli wéram gën a dolli dëgëral taxawaayam mook kilifaam yi nga xam ne ñoo nekk Touba yëpp tàmbale ci sëñ Mountakha ak sëriñ Sidi mi nga xam ne mooy nekk ci kanam njabootu Cheikh Abdoul Ahad yëpp ak ñi ci nekk ci ginnaawam ñu ngi sant bu baax di li ci des naa du jar a waxaat ndax sëñ wax naa ne sànq ne sëñ Ousmane wax na ko sëñ Cheikh Awa Balla wax na ko te mooy njabootu Cheikh Abdoul Karim Fall yi nga xam ne itam ñun ñi nga xam ne ñooy wëllërëy sëñ Abdou Karim di mbokkam gis nañu ne njaboot gi dañoo gën a rafetal waaye sëppuwuñ dara ci seen digg ak sëñ Abdou Karim lépp daa gën a rafet lépp daa gën a rafet ñun ñi fekke woon sëñ Abdou Karim ba mu fi nekk daa mel ni li ñu gis moo raw lañ doon gis ci taxawaay kon loolu mooy wane ne rek njaboot gi itam lu baax li nga xam ne moom la sëñ Abdou Karim doon def te wëllëreem ak Cheikh Abdoul Ahad waral ko ñoom biñ ñëwee soppiwuñ ci dara lépp dañ ko yokk kon ñi nga xam ne ñoo fi toogal njaboot gi nañu xam ne wëllërey sëñ Abdou Karim yi ak i bokkam yëpp ñoo ngi sant ci loolu te di ko yëg bu baax a baax di ñaan itam ànd boobu yàlla na gën a sax jëm ca kanam ba nga xam ne kóllëre googu dañuy taxaw ci kanam sunu borom te ku ne xam na ne ku ànd ak nit fii rek bu ëllëgee yàlla nay jàmm waaye ci li ngeen àndoon yéen àndaat waaw kon ginnaaw cofeel moo doxoon diggante ñaari mag ñu baax ñooñu di Cheikh Abdoul Karim ak Cheikh Abdoul Ahad yàlla dogal mu jur lu mel nii yéen itam ngeen sàmm ko ba mu agsi fii loolu laa ne yàlla na yàlla def ci tawféex ba lépp sotti ci kanam borom bi subhaanahu wa taala mu gërëm lépp ñu ngi sant ñëpp di sant itam bokki taalibe yi itam wax dëgg yàlla ñu ngi leen sant xëy na bi mu fii door a ñëw bis bi daawul mel nii daana xaw a wéet ëslëf waaye nit moom jikkoom rek moo am solo ku jaxasoog moom bu yàggee da nga xam ne kii rek mat a jaxasoon loolu moo tax barab bi daan wéet waaye ku ne xam ne ni wettiliku na léegi sa jikkoo moo ko may waaye yéen itam xentu gi ngeen di xem ci sëñ Touba ba fu ngeen ko gis mu wóor leen ne sëñ Touba la rek faaw ngeen dem fa wuti ko fa loolu itam moo leen fi andi yéen ñëpp kon nag taalibe yi ñoo ngi leen di gërëm di leen sant ci lii dëgg jàpp gi ngeen jàpp sëñ Abdou Karim ak taxawaay bi ngeen taxaw ci moom yàlla na sëriñ bi gërëm lépp kon ñu ngi sant di gërëm daal wasalaamaaleykum wa rahmatullah